kon ay bëgg yooyu nga xew ba léegi mbëggee la xewi may ni ngay bàyyi buntu kër gi nii wóorul. Fodé lii lan la Fodé booy ñëw kër jàmm doo woo téléphone. woo naa la ba sonn wuyu woo loolu moo tax ma ñëw. wala yow gisoo sonore bi xamoo fëgg. fëgg naa ba sonn kenn daa wuyu. même man sa loolu indiwuma. lan la. programme Tabaski laa doon laaj ba xam nan la ñuy def xam nga ñaari fan moo ci des te boobu léegi waxoo ma dara. Fodé man sama programme Tabaski lu ci sa yoon. dama bëggoon xool ba xam ne li ngay soxla ay greffage ak yooyu ak xar te xam nga bi may ñëw léegi daba dama faa jaar gis naa fa ay ndaama yu baax bu dee bëgg nga ci ma wutal la. yow Fodé koo yab yow Fodé xool nga sama yow tàng ba ci sama bopp bi man ngay jëndal man xaru ndaama man pour man ma tabaskee ko man. Fodé miin nga ma yab nga ma Fodé. damaa bëggoon ñu dem dëkk ba julli ji rek. waaw man damay bëgg Fodé non Fodé nag Fodé yabaate nga torop nag Fodé man dama di sa jabar wala boobu bu fekkente ne dañ ma laa may te yëguma ko nga yëgal ma ko man boobu. may daanaka sa jëkkër laa xam nga li ci des ma takk la bareetul. waaw man kii lu ma ko war a def yéen. mu dee gënul la tam ñu toog fi rek jullee fi. Fodé jógal nga ñibbi man dinaa la wax après naa réfléchir wala. di ma woo kon maa ngi dem ñu yendoon jàmm te may booy nelaw nga tëj bunt bi yoo xam nga yoon ñii la teg bët dañoo bari ak nii ngay nelawee nit moo ne la fay fekk def la lu bon. waaye jàq Fodé mi ma gis muy dem fii la génne. waaw Fodé la. sol njaxas gën a gàtt Fodé nag pikir ko taxar naa sa jot na wala ñu pikir la ko yow sax yow war ngaa bàyyi Fodé muy dugg ci kër gi ah ak li ma Fodé def ci dëgg dëkk bi Sénégal yi teg ci seen bët war naa ñëw fii ngay wax ak moom yow bu ma lu ma bàyyi mënoo koo bàyyi. daar dangaa mënta teey ah Fodé man maa ko wóolu fii mu ñëw ndax lim la def dafa ma metti te man sa doomu ndey laa. wax nga ko dëgg. yow doo ma may ma ñëw Fodé tey dama koo taaj fii sol sa mbubb amul lu ma ko yëkkul. léegi nag des dama fois koo da ngay xas ba xool boo ko gisee. ma ko mujj yërëm nag waaye ndeysaan amul lu ma ko yëkkul. baax na ci moom laa wax man de yërëm moo ko Fodé fan yi damay defanteeg moom moo tax xam naa mu ñëwaat fi may sañse ba jékki saa yi ma fii ñëw buntu palaasam laay jaar des fois sax ma lonk benn góor bu ma séqul ak dara rek ni ko nan dem ñu jaar buntu palaasam di ko góon Fodé di gën a wow di gën a ñiis xam nga ni yow bëgguma ko woon dama ko doon mottali ndax li mu matul. Fodé doo ko mbaraanaat tuuti itam am xoolal dama lay dóor korosé de lu leer naa ñu laa la sa bët bi neewi Fodé maa ko ba booba lu tax ci moom man du ma yàbbi di seex day salte wax naa la ko fii pare naa ci moom te nag na nga ko bàyyi tere ko sa kër gi interdit ko fi mu toog ñëwati nag bàyyi jàmbur nag yow bi baax lu leer nañ laa la wax gis nga Fodé su ma ko fi fekkatee dina mel ni téeméer yemb ci benn caare dina mel ni mburaakem nen mun jaxaseeg na te tam ganaar te dootuma ci débat. yow dangaa bëri waaw baax na waaw wuy ma yow foo jógee ba ñàkk tooy xib nii bay siit yow wax nga dëgg de sama yaay laa àndaloon seeraas waaye sama yaay ni ma def xar mu baax ñoo dem ba ca seeraas waxaale xar
ma loqati ci jal ba xar ma gën a baax yow xam nga damaa rëy bët ba dara desul lu du fay yow daal sama yaay di wër xar ma naan ko nii xam nga xar mi biir bi xaw a ndoxe nag sama yaay jékki-jékki di ma yow daara ma ne ko naan mu ne ma gis nga xar mi biir bi ni muy bux buxee est-ce que biir bi biiram naan ma est-ce que biir bi xarmee ko moom lii defe nga ne dinaa ko jënd ni ma jënduma moo wax jëm kaw yow su mu ne ma bëgguma ñu demati beneen juug yow daal ma loqati fa xarum yar boo xam ne ponkal waxaale lu seer yow jànq bëgg a fay sama yaay nekkati naan ni xar ma nag sama yaay tooñu ma de xar mee ma tooñ xar mi daal ni yaay ni nga fa la yoo xoolal yëngal xar mi ni yaay xam naa daa sonn rek sama yaay ni ma yow gis nga kii ni yaay ci nii di yërëmtalu kii dinaa ko yóbbu kër ga gisuma la nga dem toogi te may mun a man doog ma wéet mu yërëmtalu sama ni ma tabaski wu ma jënd yow daal amuñu ko waaye jànq lii lan la yow daal sa yaay bu ngeen maree des bi jànq ma kii bi ndax sama solo ñu benn man pour man sa xool di nga ma xaar ba sonn day rëy nit laa la wax naa ba ñàkk yow xama defaraat sama kat bi balaa ngaa ñëw jànq nag sa néeg bi dafa tàng sa clim bi nga war a defar fii tàng na trop entrée tëjuñu porte bi. wala ba salaamaaleykum. maaleykum salaam naka la nice. ça va maa bu jàmm. nice. ku la may jaay benn siste bu njool nii sax. benn xale bu mool sax booy. xale waaye jël na. Sénégal du dem benn xale bu mool nii. pardon nga wax li ngay waxaat man dégguma ci lenn. non man benn booy bu mool nii. laajte nii fes dal xale bu baax. je crois que su ko mën naa ma leen gis ngeen di ànd yi ñaar. xam nga mooy loolu mais booy bu chill wala boog. oui. nu mu tudd. non xaw ma tur bi nag franchement. oui. xamoo nu mu tudd di ko seet. yaa riis. benn instant. pardon yow sa yaram bi ngay ñamax mel ni ku nekk ci jàngi kaña mënoo koo dégg. sérieux metti nga de qu'est-ce qu'il y a. mais yow mi yaa metti yow mi seet koo xamul ñëwal toog ni ma wan la ki fi nekk. ok merci waay. te nii lan lay jàmm kër gi mooy daan war a day wëndeelu. jànq Maymuna kaay wuyu ci lay caag si. xalu waay moom la. kii la. waaw. nee na nga wax waay. ñu xaw lan laay wax waay wuyu ma la soxla woon ah. dalaa caag si. man waaw. Sénégal du dem. nu mu demee si ça. mais est-ce que xam naa ne xamoo ma maa ngi dëkk ci secteur bi nii kon yaa ngi gis nga neex ma mais gis sax parfois paa yi di la wàccee nii ci benn kat nii mais man man loolu mooy ma ne mooy ñëw xam nga caa ci wax la suma doléance parce que Serigne Touba yaa ma tere nelaw ah. pardon gara yow rappeur nga. dangay rab wala dangay rab-rablu. mais c'est ça parce que Serigne Touba man dama neex du caaxaan ma lay wax ni mooy caaxaan de man dama lay gis paa yi di la wàcce mais wala mooy loolu day paa yi man gisuma ne ma mel xanaa man la ñëpp di wër parce que Serigne Touba man yow laay wër yow jaaxi. oui si sa damay tere dafa am oui te man dama ne tey foo ma jéem a dugal suma yaram ba mu jeex tàkk ci yow oui laay wala gisoo loolu yow. gisul loolu de xool nga kii ci kaw ba ci suuf. kii dangaa am njëgam. kii li muy laaj dafa seet ey wax kenn du ko lekk dañ koy dégg damaa bëgg nga wuy ma ci li ma la wax yow looy liggéey. damay taxalee sax. taxale ba nga ko waxee nga ko yàq ñun taxale dañoo yor. des fois mu taxaloo des fois sax benn grand moom may lijjantil sax ay pepp. pepp la. kaaw ba pour ma dem Babylone ba te yow sax am ñu demee wax ñu ànd demaale. man mii waaye gisoo loolu. boo demee da koy yóbbu. yow tamit kii neex na bàyyi fii. déedéet. kii mel ni waaye foofu bàyyi ñu cof mais kii moo raw Beyoncé yow. waaw dëgg neexul kii Serigne Touba yow yaa raw Beyoncé yow man dama lay yow tam wala bopp. ci de toj na. gisoo bu may dem yóbbaale doomu ndey duma la fi bàyyi yow it waaw waaye mais tur bi naka la. Maymuna laa tudd kon mun naa ne Mina quoi. ii gis nga. waaw. yow nag tur bi. man Daaro. kon mën naa ne Daaro Mina. turi sa dajeex. xës. mën na ko peinture baa ngi ruus fii toj na wuy ma xës bi dama koy transféré. def ko xëccal. mbaalu jën jeex na. dégg naa son boobu daw quoi dégg naa. waaw mooy bomb. waxal cë. waaw benn instant. yow mais mii yow kii am na feeling la loolu moo kenn yow waxatu ko. pàcc waaw gis nga benn instant. man yow laay wër insisté. gis nga ma parce que Serigne Touba mais tomorrow looy def yow. demain non defuma dara kon waruñu mën a dem soirée niir ba naa toj fa. mais loolu dina mais neex. kii am na maanaa am na suñu maanaam yaram bu mu jeex. yow yaa ma commencé bëgg a neex nag de gis nga xam loolu. ko dafa am benn problème bu ndaw je t'écoute. xam nga man duma faral di génn sax waaw waaw. kii sax sama doom nday xam na ko mais xam nga comme que yow la am problème naa ànd ak yow dem
mais dafa am benn affaire bu ndaw. man xam nga su may ànd góor di génn. daf may jëndal yére dàll saak ak affaire yu sew yooyu noonu xam nga rek. comme que yow da ngay taxale moom. boo joxee 100 000 francs ñu dem Nirvana. 100 lan. waaw pour mu habiller rek waaw li ngay taxale la de. boo doon dajale kenn du la laaj 100 lu triple la lay laaj. waaw wóor na yàlla. mais si sa jamono yi maa la gis yaa ngi def petit jean bu mool nii. xam nga man de waa mais nu mu demee nii. yow loolu di yére yendoo kaay. moo ma jaaxal tàngaay bi mun a ñàpp jiin. ma ne ko ndaw lexi pooju kole. danaa la xamal leen. tàngaay décolleté ngay demee soirée. wala mini bu baax. joxe rek ñoqi. ma ne xam nga lu demee si sa man damay may ma dugg gaal am lu mën a ci taf taf mais maa ngi jaar sinon man bàyyi ma jox la tiri onda maa ngi koy moom nga teg ci andi taf taf maa ngi ñëwaat. lan tiri onda may luy tiri onda. 350. lay la laaw accident de weccet ñun weccet dañ koo allégé weccet. mais yow loolu gis yow. duñ ko laa fenn. mais bàyyi ma jox la tiri onda ngeen teg ci andi ma mën yow may ñu ñeex parce nga naan que man mën naa génn li jënd ko taf taf américain laa wala boog gisoo loolu yow. xoolal américain boobu nga nekk moo tax may baata ci yow yooyu ko yëngal mais nag da ngay def yëfu américain bii lay def time is been moo non si sa non xam naa loolu xoolal ni ma lii moo tax na du ñuy jubóo da ngay naan teg te tey di ma déglu dama ne si sa ay waay ma dox benn parc bu ñëwaat taf taf weccal wala boog wala gisoo loolu yow jël sa temps mais non man kenn du ma waaxu si sa wuy ma xës kii laay waxati may mun a man xool sànq ba tey damaa xiif sax waaye dama ko rusa wax bu ko wax nag dégg nga yow nga xiif te jéesi toog fii. gis nga yow tam day génne loo reere kay ah jéesi. xoolal non du ma la nëbb si sa pour bañ la nëbb xoolal maa 30 000 nii sama poche indi ko après nga mottali 70 000 yi des kay. non xam nga ay science fu mu war a xam nga mooy loolu quoi mun may waaw lijjanti bi benn instant quoi man mën naa la jox ten taw la wuy ma ñun ten taw yoruñu dañuy bañ kër gi taw jàpp ci rek nga joxe lu baax na non en yooyu fait sax yow xoolal yow barki si yow yaay Beyoncé xam nga yow loo bëgg yàlla na doon jàmm waaw Beyoncé kay bu laajtee da ngaa ko jox xoolal Beyoncé bu ràccee Rihanna laaj faaw nga joxe lépp xoolal xaas kenn ko compté maa ngi ñëw jàpp ah yow ay jéesi di joxe pare di hésité nag yow xës ah fi nga génn raf fi nga génn ci rouge kay de teg say alors waaw fils maa ngi teew ni waaw maa ngi ñëw waaw ok waaw mais xaaral ma maa ngi teew léegi mais xoolal fa mu benn action may. xool na nga gaaw ñëw di lekk. non maa ngi jaar coow di jëpp. ok yow ñoo fa ok bisous. jéesi. jéesi. dem na. mu ngi ñëwaat ani yàpp bi. ban yàpp mu jël yow loolu di woon ay technique rek ah lan léegi-léegi lekk ñu fi yàpp ba suur luñ koy doyee. léegi bu ñëwee luñ koy wax. luñ ko dul wax moom moo ñu war a dolli di 100 000 nga ko laajoon ah. waaw wax nga dëgg des na 70 000. yow 30 yi balaa ñu cee jot liñ daj moom kooku du ñëwaat sax. ci daa yor dara tout seeru ko. waaye yow léegi nu ñu koy séddoo bi. léegi xoolal bàyyi ma de jël 10 000 comme que sànq wax nga ma da nga amoon problème mu 20 000 francs. merci waay tey nag dangaa gor a jàng. waaw wuy ma yow nga defee ni waa ji doxut waa ji ànd ak moom soirée risque la rapport bu dox lay ñëwal nii lay def day rab sa kaw góor laay ko. ñàkk fay dama mel ni borom kër bu ne daf di ñàkk. ah lan laa lay may nga ma calme quoi même tuuti mais sister xoolal après naa la tegal ko action parce que même mu ngi di ay vibe sànq ba léegi comprendre nga ma la wax. ban action cetwee bi ma la joxoon sànq. koo jox ci tuwe man. waaw yow laa joxoon ci. damaa bëgg nga xam ne fii duñu encaissé dara ba pare di ko delloo. ah bon waa doolaal naada ngay ñammi nii di mel ni ruy bu doon. sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis xam ngeen ni kii bu ngeen ko nee jàqool ko ci kaw ba ci suuf xam ni kii amuluy suukar baraada te bu leen ma yëngal nag jox leen ma sama xaalis. waaw mais maman piano tuuti ma. waaye yow kii duma ko def lu bon mu naan piano lan mooy piano ah jox leen ma sama xaalis te bu leen ma fontoo man. bu ko jox de bisu dee du bisu dund laa la bu ko jox bàyyi sa yox-yoxi gi. yow xam nga ni waxoo dëgg de. ah sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis. jox leen ma sama xaalis. bu ko jox dëkk nga ma dangaa tàppe nga naan dëkk. gone yu xonq cooy bi toog fii magum jëm mu nekk ci naaj bi ngeen di toog ci seen kaw terrasse bi di naan seen ndox mu sedd ma liggéey bay bëgg a dee ngeen bëgg ko ni da neex xam nga ni di ngeen ma jox sama xaalis gis ngeen kii yorul di sumali dama ko jox ni juróom benn junni 30 000 ni ko demal fay courant mu ñëw di leen ko jox sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis. kenn joxul la li la jox jël nga dem. waaye jox leen ma sama xaalis waaye bu leen ma foto waay du ma seen morom de jox leen ma sama xaalis nag dégg nga li ma wax jox leen ma sama xaalis. dégg nga de wuy ma nag doo de. dama ni na mat sama xaalis laa soxla. yow xam nga yow da nga am loo wax amoo da nga wax yow. sama xaalis laa soxla jox leen ma sama xaalis. bu dem sama loxo bi. li ngeen di ñaw weeral seen kanam yu ñeme yu ñaw yi fii rek ngeen di toog ci seen kaw terrasse bii góor gu leen romb ngeen muucu ko muucu ba mu set wicc loolu rek ngeen fi nekkee yéen moom ngeen moom ngeen waaye yow xam nga lu ma lay xamal kër gi ba fi tegate sa tànk dinaa la rey ngeen def ak seen kanam yu ñaw yi
ngeen lu ngeen may xullee nii nit ñu bon ñi ngeen doon. li ngeen di ñàkk fayda lépp. loo may xullee yow da nga am lu koo war a xulli yow sa kanam bu ñemee kii xam nga yéen fa ngeen jógee seen ndey ak seen baay gisu leen nii ngeen mel waaye yàgg leen ci nii rek dina leen jariñ. nga yàgg ci sa doom jooju dof di rab rabi mel ni rappeur bu dof nga fekk ko ci 30 minutes a bàyyi ko. waaye kii am na jot. yow wuy ma. billaahi bu ñëwee dañ lay rey. Aliou Mbaye laay wër ko xam xool ko gémmiñ gu nooy gi mel ni mburaake ñàkk galaas waaye nag yow jànq wuy ma jànq yow lii lan la yaayee wan ma doq xaas bi lu tax mu dem nii nag metti na sonn ci dil bi ba lépp dara desul lu du sotti ñu jox xaas bi rek nga bàyyiwaat 30 yi mu dem noonu yombul rek ñun lu nu yërëmee ni dafay am ñuy di la war a coog ci dund ci xaalis bi muy suñu ñaq bootaay ñu war ko lekk nga yàqaat ko nii man nag sa tapet gi moom buñ ko naree continuer ni ñu arrêté dil bi yépp kenn ku nekk dem toog ràcc dëxin jaayi gerte caaf mbaa ñu jaayi oma mbaa jaayi ceebu keccax mbaa netatu moo fi sës kat dil bi faaw nga am fit bu raan jotee nga raan dem ba jeex sagam nag yow nii nga ko jàppoo doo dem ba jeex bu liyee nga naan dëkkandoo yi wàcceel baat bi dëkkandoo yi man xooluma dëkkandoo xooluma kenn maa nga ceeyoon ba dégg boo demee ba changé beneen méthode boo xam ne ni méthode jàmbaar la nga woo ma ñëw ñu defante ban defante rek Yëngal na gune yëngal na mag